Mbokk mi nee na day faral di dégg lu bari ñu naan Bukhari yi di wax muslim mu bëggoon daal su fekkee ne mën na cee am astuut ci ñoom ñaar ñooy ñan ak lu wundu seen dundu rawatina li nga xam ne moo aju ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko dajale waxu yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak seggu ko. Alhamdulillah, xamna Bukhari ak Muslim de li mané sa wax ci ñoom bari na bari go xamné neexo la duggal ci fatawa ndax kon mu jël waxtu bu bari. Waye kuy gattal seen biir daal da ngay wax né téré bi nga xamné moy téré Al Imam Al Bukhari moy téré bi gëna wër ci téré bo xamné doom adam ak bu bind ci. Su noppé téré Muslim mo ca tégu. Ndax ñoom ñaar ñoo tollu ci tolloo ci ak wéraay wala Bukhari daa gën a wér Muslim tegu ca li ca mën a xew daal liñ jàpp mooy ñaari téere yooyu li ca nekk lu ne wér na wér ak gën a wér nag day am moo tax dañuy wax ne Bukhari asaxu saxiixan maanaam biñ wéree ñoom ñaar ñëpp ba noppi moom moo gën a wér kon loola lañuy wax lañ def ba am loolu nag maanaam ku def dara am dara dañoo sonn. Dañoo sonn ngir xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla barkeel seenub liggéey ngir seeni yeen yu rafet seenub liggéey des fi penkoog sowu ñépp àndandoo xam téere yooyu àndandoo di ci jariñu àndandoo di ñaanal seen borom yërmande loolu nag mooy liggéey bu barkeel liggéey bu barkeel noona lay mel borom dafay jógee nangam ci ay at nga xam ne ëpp na fii ñuy wax ak yow junni at ak ñaari téeméer ñett wala sax bu la nexe nga di junni at ak ñetti téeméer daanaka rek te teewut ba léegi seeni tur mi ngi fu nekk bari na ñuy dund di dox ci kaw suuf di dem ak a ñëw bari pexe lool yor alal ju bari te Bukhari gën leen a siiw ndax fenn fu nekk aw turam nga fa ñi di ko tudd di ko ñaanal muslim noonu loola nag liggéey bañ doon liggéey moo tedd ndax waxuñu seen waxi bopp waaye dañoo tuxal waxi ki nga xam ne mooy gën ji yonent bu yàlla ma sa yónni muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne sab liggéey dafa taqoog loola nekk ci waxi yonent bi ba na nga génne àdduna di ko jàng di ko dajale di ko mokkal di ko génne ba bind ci téere yu tol noonu kooko yeyoo nga saw tuur nag àgg fu nekk fii fi àdduna yeeyo nga ëllëgit sa borom tabaraka wa taala terale la daraja yu kawe kawe ci àjjana yàlla nu ko yàlla defal te defal leen ko ñoom ñëpp loolu moo tax ñi seen i ëlluwa gàtt ñi naan lu ñu wax rek ñu ne Bukhari Bukhari di fi bàyyi sunu mag ñi nangam nangam yu mel noonu yooyu ay comparation la yoo xam ne yu jaaduwut la ñu warta am la Bukhari ak Muslim sooy ba nga ne amuñuy wax amuñu ay wax Muslim moom amuti wax sax faf ci téeréem moom boo fa demee la fa nekk lépp ay xadis la wutalu téere ba sax wutalu ko ay bunt yoo xam ne moo ko fenn dafa màng xadis ya noonu rek Bukhari nag su amee lu mu wax ci biir téere ba mooy bunt yam ko wutal lii mooy buntub nàngam daal di indi xadis yi ca rot lii mooy buntub nàngam indi xadis yi ca rot kon ñooña waxi ku tedd ko lañ indi waxi ko tedd ga nag kenn ko méngale ak waxi mag wala waxi gone kooka mooy waxi mag ma dëgg nag ci biir chariatul islam ndax moom la yàlla yónni ngir mu leeralal nit ñi alquran ji bañ mën koo jëfe loolu mooy Bukhari ak Muslim ci ak gàttal gu gàtt wallahu taala aalam.